solution de la vie. Événement naar yi bis ni ki tey la tàmbali woon le 9 avril dimanche 9 avril 1989 ci diggante Mauritanie ak Sénégal ma xibaar leen tey lii rek laa leen di jox dafa am benn dëkk bu tudd Dundékhoré Dundékhoré mu ngi nekk dans l'arrondissement de Diawara région orientale du Sénégal foofa ca Bakel dafa am ay sàmmkat yu doon bàyyi ko Mauritanie daan dàq léeg-léeg seen jur ngir ñu wët ci uti lu ñu lekk ñoom ñoo daan dugg ci toolu sénégalais yi mu mosoon a am jàppante ci seen biir waaye loolu ay jàppante yu ñu miin la ci àll bi ñu nekk ci kaw gi xam nañ liy xew sàmmkat ak baykat ku ci nekk da ngay aar sa moomeel kii ne ñii mala lañ mënuma leen a contrôler kii ne ko boo teewoon sa jur du ñu dugg yàq sama tool. avril mbayum noor am bay say suppame bay say basante say jaxute ñu dugg sa tool gëléem yi xar yi ak nag yi commencé koo yàq ñu jàppante benn yoon waaye 1989 dimanche dafa am leneen lu ci rax loo xam ne moom moo indi coow li yëpp dimanche 1989 foofu ca Woré Xondé su ma jumul Dundékhoré napp sàmmkat yi ak baykat yi ñoo doon jaamaarloo di xeex am garde frontière yu Mauritanie ay soldats yu ci dugg ñeent sox ay bali fetal ca xeex bu amoon ci diggante sàmmkat yi jóge woon Mauritanie ak baykat yi nekkoon Sénégal sox ay bali fetal ba rey ci ñaar gaañ ci ñett jàpp fukk ak ñett 13 personnes yóbbu leen Mauritanie tëj leen waaye defi ñu dafa ñaaw moom mu waral ñuy nettali ngir yooyale bañ a amati ci suñu diggante réew xaju fi ndax bi ñu jàppee ñaar ñi ñu reyoon dañ leen a takk ci ay giléem di leen diri ba keroog baa ñu yegg Mauritanie dimanche la loolu xew coow li na cobboy ci village ba mu commencé ébruiter nit ñi yëg ko autorités yu Sénégal yi adjoint préfet bu Bakel ànd ak commandant de la gendarmerie ak ñenn ci autorités yi dem ci kilifay Mauritanie ngir laaj seeni néew altine kon dimanche la mbir mi xew altine ñu dem laaji seeni néew biñ dikkee ñu nga yegg si 9h ci autorité mauritanienne yi fekk leen ñu jël néew yi ñaari néew yi laxas leen ci ay mbaal teg leen ci buntu dex gi naaj bi jàpp leen ñaareelu fan li ñuy wax état de putréfaction avancé commencé yaram yi commencé yàqu ñaar ñooñu ñu rey ñu nga nekk tàmbali di négocier ba ñu ngi leen jébbal seeni néew 18h jàpp 19h te ginnaaw ëllëg ga mardi la ñu door a libéré ñi nga xam ne ñoom ñooy 13 personnes yi Mauritanie yi jàppoon mooy li ñuy woowee ay otage waaye booba Bakel am na tàng-tàng bu fa amoon ndax ci biir butiku naar yi ñu ngi commencé woon di leen faagaagal di leen toj di jël la fa ne ba gendarmerie bu Sénégal jugoon ngir aar mauritanien yooyu waaye coow li dafa gën a yokku bi ñu déggee ne Mauritanie sénégalais ya fa nekk góor ña ñu nga leen di jàpp di leen tàpp jigéen ña ñu nga leen di tëddee ak ñenn ña ñu nga leen di rey mu mel ne Sénégal yëpp dañ ko yëgandoo 1989 boutique yi ñu commencé di leen dajji ba ci lu war a tolloog juróom benn junniy mauritanien yu dëkkoon Sénégal état bi jël leen delloowaat seenum réew lii la ay événement la yu amoon Sénégal mais koo ci laaj cëslaay bi koo ci laaj motivation bi danaan événement naar yi événement naar yi. Heureusement que vous regardez la 2STV, nous avons fait quelques recherches pour vous apporter ces informations ba tey jile am na ay ñaawteef yoo xam ne mu ngi am ci diggante ay citoyens sax waaye bu ci amee duggee dafay xaw a indi yeneen ñaawteef boobale 1989 la état bu Sénégal ak état bu Mauritanie dakkal seeni jokkaloo ba 1992